saar bi moo nekk ca kaw muy suratu Taaha. Taaha mooy kan? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maryam mooy kan? mooy suñ Sayyidatuna Maryam. suratu Taaha la ñuy jàng ci buntu néeg bi ba mu egg, jàng suratu Maryam ba mu egg pour lan ubbeeku incha allah ay jafe-jafe wala gàllankoor wala ñàkk dépense du fa yomb. waaye yooyu yëpp dañ ko bàyyi bala ngaa ànd ak ndaw si comme niñ koy waxee ngeen di sëy di ngeen jàpp julli ñaari raka ñaan yàlla bu ko defee ku góor ki daal di jël loxoom teg ko ci bopp ndaw si ni yàlla maa ngi lay ñaan bépp barke bu nekk ci ndaw si waaye yàlla maa ngi lay musloo saay bépp ay bu nekk ci ndaw si yàlla nga ci yàlla musal. ku jigéen ki tamit def noona bala ngeen sëy di àndoon di jaxasoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn buy ñëw ak sa soxna na nga yónnee. saxaaba yi daal di koy laaj ñu ko yonent bi lan mooy yónnee mu ni alqubla mooy fóon bu kenn dal sa soxna mel ni comme ça ay jur yi dal sëy waaye na nga yónnee waxtaan. danoo defe ni loolu tubaab yee ko war a def ba nga fa jógee balaa sa yaram di tàng na nga ni allahumma jannibna shaytaana wa jannibna shaytaana ma razaqtana. yàlla sëy bii bu dee dara war na see sosu nag ñu musal ci seytaan yi te lépp luñ am muy doom yàlla nag ñu ci musal yàlla nanga ko musal ci seytaan yi. nga nég ni jabar ëmb na mag ñi bu jabar mësaana ëmb soxna ëmb xam nga léegi jamono jii da ngay gis xale yu góor mës naa taseeg sam benn waaye ma taseeg moom fi ñu dëkk géej waaye rowaa ba doyee ma taseeg moom man ko waa ana soxna si mun ma ngi fa rek temps yi daal day wàccu garab gi laay jënd chaque semaine 6 000 francs su jeexee ma jëndaat man ko lan moo ko dal mun ma day wàcc man ko ak a yomb mu ree mun ma caaxaanu man ko moom tamit maa ngi ñëw léegi dellu ñëw sa kër mu ñëw ma bindal ko jox ko mën naa ko wax fii mu leer fatiha ba'da kulli ayatin sun maam aadama falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa sun maam aadama ba mu seeg sun maam xawaa daa ëmb bu oyof gis nga ndaw si loolu rek lay def ndox di ci dolli saafara soos da koy dolli rek def ko ci Evian 10 litres di ci naan biir bu koy sonal du am metit du ko sonal su demee ba nga xam ni kat ñu ni kat am na lu mu yëg mag ñi ñenn ñi dañ bind yenn ay ñeneen ñi kii waaye su mbokk ñoom kaal dañuy ñëw rek ni la bismillahi fakkati makkati bismillahi fakkati makkati jooni jooni yollu ñetti yoon dóor ko ci bopp ndaw si loolu moom mu jarabun sax yi maa ko def am na sama doom joo xam ne sama ñeenteel doom ban ko defee ndaw si diggante ba dumee bi dañ koy dox waaye daa am doom ci yoon bi waxaat ko bismillahi fakkati makkati jooni jooni yollu xoola yooyu léegi jigéen joo gis ñoo ngi koy césarienne mag ñi boo foofa mësuñu bàyyi gone gi juddu tamit ñu topp ko ba mu xëy dem amaat moom it soxla jazakumullahu xayran macha allah sëñ Mouhamed léegi fii ni moom am na solo lool Birane xanaa bu barkeelu rek kan yu moom danay poñe moom kay moom loolu soxlaa toog waaw mu mel ni jamono bu ñu gisee fii mu toll dafa am ñaar yi nga xam ni sama maam juñu na benn bi sànq muy jàmm mooy li jiitu ndax lu waaye mën a ut te amoo jàmm da nga fa bàyyi loolu dem uti jàmm door koy mën a tal mu mel ni bokk na ci jàmm ak kaaraange nga xëy jàng wallahu yaxsimuka minan nas 161 kii moom damay wax ne képp ki nga xamante ni liggéey nga ko ba jant bi soo yaa ngi ci kaaraange fépp fi nga xam ni dañu fay def lenn loo xam ne luy lore la yow doo ko fekki wala soit da ngay jóg dem sa yoon rek loolu xew sa ginnaaw boo ko defee ci ngoon gi tamit kazalika kon mu mel ni wallahu yaxsimuka minan nas baat yu gàtt la waaye dafa jotale kon ku nekk rek war na ko di zikar wala nga jàngal ko sa doom ñu maîtriser ko di ko zikar ndax fii ñu toll ci jamono néew na nga xëy benn bés te déggoo ni njaaxum am na
rey nañu nit waaye def nañ nii def nañ nii def nañ nii mel ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu ku wàkkiru ci yàlla mu téye la boppam waaw kon wàkkiru ci yàlla bu wér ba tey sa doom bu xëyee na nga téye bopp bi nga ni astaudiakumullahu allazi la tadiu wadai'u astaudiakumullahu allazi la tadiu wadai'u astaudiakumullahu allazi la tadiu wadai'u nga wax ko ñetti yoon ci bi nga tegee sa loxo ci boppam xale boobu ba jant bi soo ci jàmm lay nekk ci kaaraange lay nekk moom bokkul ci xale yi nga xam ne génn ñu ne sàcc nañ ko wala lii jaar na fi amul bopp amul génn xam naa ñu waxaat bi ci kaaraange muy nga xëy bés jàng basmala bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim 55 nga jàng salaamun xawlan min rabbi rahimi salaamun xawlan min rabbi rahimi salaamun xawlan min rabbi rahimi 55 nga jàng wallahu yaxsimuka min annas wallahu yaxsimuka min annas wallahu yaxsimuka min annas 55 nga jàng fallaxi 11 jàng suratul naasi 11 jàng laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim jàng ko fukki yoon ak benn yàlla xam na ni ci bés ba nga ko jàng ci suba ci kaaraange nga nekk ba guddi jot bu fekkee jàng ko guddi yow ci kaaraange nga nekk ba fajar gi xar mu mel ni ñu delloo seen Seex Tijaan Ñas kàddu gi rek ba ci kanam macha allah seen Biraan foon naa ñàkk a bañ a wax ndax jamono moom fii ñu toll li ngeen wax mooy doy na waar li am léegi moom waaye nag mosu fee jug xëy na daa gën a bari wala média bi gën a yaatu waaye mosu fee jug ndax toujours moom ñaari camp yi ñoo fi ne waaye yal nañu yàlla di sàmm di ñu aar ñu làq fa yàq dul àgg yàlla mën na ko yàlla ñu ko defal mu mel ni ñu continuer rek ñu ñàmbas tuuti rek ci lu Mouhamed Seck doon wax ci jigéen bi nga xamee ne dafa wan lor te tollu ñaare ci jafte nga xamee ne ni mu mettee wàccu loof lu ne foofu mën na leen faa dal ki bëgg yàlla defal ko ci sutura yooyu yëpp du ko dal day ut xobu daqaar ngëbu loxo lenqali ba pare baxal ko ci lu tolloog 2 liitaru ndox ba mbax mu segg def ko ndoxub naanam incha allahu taala kooku moom mucc na ci wàcc yooyu noonu mucc na ci waaw bi ci des ba tey ci li seen Biraan wax ci kaaraange li nga xamee ne dina musal nit ki ñu jàngale benn ci falaxi ak naas ndax sóoratu falaxi ak naas soo compté xaraf yi 154 la mooy dafon am na noo koy jëlee ci waradallahu allazina kafaru mooy jàppaat 155 yooyu mooy delloo rek léegi da ngay bind falaxi naasi falaxi naasi noonu nga leen di ràbbalante falaxi ak naasi bu nekk mooy benn ba muy 154 nga ut ndoxum géej xoojee ko boo amee juróom-ñaari takki reenu ngeer def ci di ci sangu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bu fekkonte ne dañ naan jinne mooy xabtal sax nit ñi yow mucc nga ci bu fekkonte ne këfaate yii di xew la yow mucc nga ci boo ko bindee kazalika noonu ñu koy bindee it noonu lañ koy zikkare ndax dinañ koy zikkar tamit falaxi naasi ba muy 154 bu la neexee nag nga jaar ko falaxi naasi ba muy 14 fois
nga dugal sa ñaan gu la neex bu dee man nag nauzu billahi min charril kufaari wa min charri nasara wa min charri salatini wa min wazirin wa jinnin summa zi aqadin fammin wa aynin wa shayatini wa zalimin wa munafixin wa zi xasadin wa man tafassaqa ya rahman najjini min annasara wa man qafaw tariqahum ya allahu ya xayu ya man qaala adduuni inni dacawtuka za xawfin wa xuz bi yaddi yaa jaacila alxaali bayna alkaafi wa nuuni nga defaat 14 falaxi ak naas yi ba indiwaat ñaan gi ba muy 11 fois ndax dañ ne nit boo xoolee bën yi nekk ci yaramam fukk lan ak benn boo ci boolee ñaari ween yi muy fukki bën ak benn ñu ne nit lépp lum lay def ci loxoom rek la ko mën a defee loxo boobu mooy yaddu boo ko multiplier 14 multiplier par 11 moo lay joxaat 154 di jàpp xarafu falaxi ak naas di dafon am na noo koy calculer tamit ci wallahu yaasimuka minan naas ñaaram la kon ñu bàyyi suñu sëriñ moom it doxal li bëgg a doxal. bismillah sëñ Mohamed. waaw jazakumullahu xayran mbokk yi jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Niass ak Cheikh Birane kaaraange ak jàmm moom li mag ñi di wax loo am te amoo jàmm di nga ko jaay wëti jàmm. ma duggati ba tey ci sama mbokk sëriñ yi xam naa ne du lu may jàngale waaye lu may fàtte la ak lu may baaxe la bari na kuy liggéey tur yàlla di am gàllankoor da nga dégg tur commencé liggéey te amoo li mag ñi daan wax kott yollu mbir yi dañ lay teg ci yoon avion bala moo jóg defe naa ne am na ñuy taxaw di xool lépp ba xool pneu yi xool kérosène bi xool lépp waaye doo tëb rek avion li muy gaaw ak li muy naaw yëpp defe naa ne boo ci duggee minoo bouton yi nga taal rek defe naa ne catastrophe yi muy indi moo ëpp waxuma laa tur yàlla nga xam ne àdduna yëpp mën na ko xëy not ko nga xëy rek liggéey ko ni ko sama papa daan waxee ni ku xëyoon rek waroon a woo saay brigadier chef nga xëy woo rek président de la république Macky Sall mu ñëw ak mataar yi doo fa toog bu ñëwee wii ni ngay woowee léeg-léeg kilifa tamit léeg-léeg nga woo ko te miinoo ko wala boobu buy ñëw ci yow xamoo nu muy demee xamoo man kay mu wax benn bis sa mbokk mi Cheikh Ahmed Tidiane Niass am na benn suru Fatiha muy arsata dafa am yoon woo xam ne wu gàtt la juróom-ñaar fukki yoon nga koy liggéey ñaan gi waaye boo ko liggéeyee da ngay jekk ba mu yàgg nga xalu fas ngay dégg est-ce que ñëpp attan nañ ko est-ce que ñëpp attan nañ ko waaye daal li ma ci mën a wax moom mooy ki nga xam ni dafa bëgg a samp di liggéey tur yàlla nga xam ni du ko gaañ nga xam ni tamit ku mu ñaan mocc ga saawaay du dellu si moom te incha allah dana wér na bind suratul Fatiha pour kitaab day njëkki juróom-ñaari yoon bu ca paree mu teg ca ayatul kursi juróom-ñaari yoon bu ca paree mu teg ca laqad jaakum juróom-ñaari yoon bu ca paree ina anzalnaahu juróom-ñaari yoon bu ca paree li ilaafi qurayshin juróom-ñaari yoon bu ca paree qul huwa allahu juróom-ñaari yoon bu ca paree qul a'udhu bil falaq juróom-ñaari yoon bu ca paree qul a'udhu bi rabbil naas juróom-ñaari yoon bu ca paree bind sirrul muntawi juróom-ñaari yoon sirrul muntawi bu Birane Diop na ko bind juróom-ñaari yoon def loola saafara bindaat ko def loola téere xanaa loola yomb na ndaxte ñun bëgguñu kenn gaañu te bëgg na nit ñi am kaaraange ñoom Cheikh Kalidou Gueye ak suñu nijaay Cheikh Ahmed Tidiane Niass loolu rek lan soxla nit ñi jariñu duñ fi wax nag loo xam ne day tëj pin duñ fi wax loo xam ne tamit saa yi nit ñi dañ koy jël di ko foyee nit ñi wala ñu koy foyee jigéenu jàmbur wala mbokk jàmbur incha allah duñ ko fi wax waaye luy jariñ nag wala luy indi kaaraange goo xam ne tamit du tax nit ki tëdd di def musiba dinañ ko wax incha allah ñoo ngi jéggalu nag sama mbokk sëriñ yi asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah
ah waaw di continuer rek laaj yi xam naa ci kanam waaw da ngeen di da ngeen koy pelloo yéen ñett rek ah ba di rendre leen ndaw dégg waaw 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 mu mel ni di delluwaat rek di wax ne ba tey ci kaaraange rek man moom kaaraange moom dama ko bëgg lool parce que ak am solo waaw li may wax ni maa ngi ko jàngee ci suma maam Serigne Cheikh Tidiane Niang mu jàngaloon ñu ne képp ki nga xamante ni da nga julli safa witar ba pare da nga toog fi nga toog nga jàng laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alayk bil muminina raufun rahimun fa in tawalaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim nga jàng ko juróom-ñaari yoon soo maam da nee na di nga nekk kaaraange ba waxtu boobu dellu si waat parce que mu mel ni ma daanu si waat fii bu mat sekk génne muy ayatul kursi yu ayatul kursi yu day dox kaaraange ayatul kursi yu dafay dox wërsëg ayatul kursi yu dafay dox bayre ayatul kursi yu dafay dox jubóole ayatul kursi yu daal lépp waaye bu fekkente ni bëgg nga ci aaru te kaaraange bii may wax ci ayatul kursi yu même su fekkonte ni nit dafay toll ci guddi gi mu di la sànni kort du daal yàlla xam na ko moom boo ko defee tamit loo mën a liggéey ci tuur tamit ci jàmm rek ngay nekk mooy da ngay jublu xibla nga jàng ayatul kursi yu 11 fois nga dem sa càmmooñ sa sowu xam nga li may wax nii nag ñaari version dinañ ko liggéey am na ñi nga xam dañuy jógee xibla dem ndeyjoor jógee foofu demaat soowu jógee foofu door a dem càmmoñ jógee foofu ñëwaat xibla door a xool ci kaw waaye yoon bii ma wax ñu déglu ko mooy da ngay dem xibla nga jàng ayatul kursi yu fukki yoon ak benn nga tourné dem soowu nga jàng ayatul kursi yu fukki yoon ak benn nga dem yamin sa ndeyjoor nga jàng ayatul kursi yu fukki yoon ak benn nga dem sa càmmooñ nga jàng ayatul kursi yu fukki yoon ak benn nga xool ci kaw teen jàng ayatul kursi yu fukki yoon ak benn sëgg xool ci suuf jàng ayatul kursi yu fukki yoon ak benn yaa ngi ci kaaraange ba fajar gi di xaraat du nit du jinne du lenn loo xam ne mën na dugg sa garde ci waxtu ayo bismillah macha allah alhamdulillah sëñ Biram li nga wax am na solo mu mel ni dañ ne ku muccul doo mos waaw dañ ne ku muccul doo mos waaw kon moo tax nit ki war na def lépp lu koy aar ba noppi soog a jëm nag ci lu koy ubbi waaw ndax soo muccut mënoo su fekkente ne da ngay sangu ubbeeku bu mu mënti doon te fexewoo njëkkee raxas sa yaram ba mu set wecc ci moo xam kaaraange la moo xam wàllu rab la moo xam wàllu cat la moo xam lu mu mënti doon ci yooyu su boobaa ubbeeku daf lay xaw a jafe trop am na ñooñ li leen di yàqal du mystique waaye jinne lay ne waaw mooy yàq seen yëf yëpp su boobaa yow mi yëg loolu ma lay digal ne nga bind sóoratu yaasin aaya boo bind nag ci yaasin nga daldi ciy teg benn ayatul kursi yu aaya boo bind rek ci yaasin nga indi benn ayatul kursi yu ba sóoratu yaasin jeex nga def ko saafara nga ut suufu géej def ko ci biir ndox mi léegi nag saa yoo sangoo ba noppi nga dugal sa loxo ci biir siwo bi ba sa loxo laal suuf yi nga raay ko sa ñaari loxo yi diw ko sa yaram ba sa yaram yépp daj nga bàyyi ba sa yaram fenn nga soog a fomp kon doo sangu rek fomp waaw léegi nag bari na koo xamee ne suy sangu saafara du ko yeggali mu tey tàmbali tey suba réglam déclenché wala bu tàmbalee tey suba dootu ko mën a yeggali ndax yaram bu diis wala
léegi pour loolu bañ lay dal sooy bindati saafara yu mel noonu da ngay jiital fatiha al muqattaa maanaam fatiha bi nga xamee ne xuruuf yi duñu laalante ci kàttanu yàlla jinne du mën a am pouvoiru gis li ngay def ba di ko yàq saafara boobu képp ku ko laal dana ko mottali ci kàttanu yàlla waaw kooku kon tamit ñu di koy bàyyi xel waaw laal kaaraange bi ñuy baax na waaye ñoom it ñu di leen ciy sóor waaye nag képp kuy jublu ci yooyu ngay fexe ba di faral di tuur deret wala ngay jënd yàpp di ko saraxe daf ci am solo trop moom it waaw bu fekkente ne kaaraange ba tey ci loo xamee ne surtout fi jamono ji toll da ngay teel a jug di xëy di génn te risque la danger wala da ngay guddee wàcc wala yaa ngi ci foo xamee ne ragal nga ne nit ñi mën nañ la fa fekk loolu yëpp nga bëgg yàlla musal la ci ba tey da ngay bind suuratu yaasin aaye boo bind ci yaasin rek nga indi kursi yu benn laqad jaakum benn aaye boo indi rek nga indi kursi yu benn laqad jaakum benn waaye ci biir mubiini juróom-ñaari mubiin lañ yaa ngi fay bind rufaat su la neexee nag nga xisaab ko maanaam nga jël rufaat xisaab lim bim lay jox moom ngay dugal ci biir mubiin yi nga sangoo wala nga def ndomba juróom-ñaari kaw mën nga ko bind ñaari yoon bii nga def ko saafara def ci reenu ngeer ak xob yi def ci juróom-ñaari puso fay ci juróom-ñaari xali safara di ko sangoo bi ci des nga def ko ndomba waaw def ko ndomba juróom-ñaari gaw waaw bu saa yoo gisut loo xam wala ngay jaar foo ragal nga seere si juróom-ñaari gaw yépp ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yow moom yàlla may musle ah boo defee sabab yi rek moom mu fekk si la ci di nga am mucc insha allahu taala bismillah sëñ Modou. waaw Cheikh Kalidou jazakumullahu xayran Cheikh Ahmed Tijani Niass ma ni ko ba tey li ñuy wax rek ci alam boobu moom seen biraan dafa naan ko maîtriser la xam naa ni moom comme que egg na ci marxala di leen capturer waaw ñu doy waar lan xam nga léeg-léeg nga dégg nit non jinne da ngay jàng ayatul kursi boo jàngee ayatul kursi jën jinne ngay jàngal ayatul kursi koo xam ni moo la gën a gaaw làmmiñ léeg-léeg kiy jëflanteeg yow jullit day neen doon ni yow léeg-léeg nga tooñ ko wala boog ñu yebal ko ci yow mu nekk koo xam ne dafa sàggal nga da ngay jàng ayatul kursi boo jàngee ayatul kursi kay ba eggal moom day taxaw ni la xool di la xool waaja boo demee ci mujarrabatu dayra bi bind nañ ko ci wax ci njariñu ayatul kursi yi mu ni dafa ñëw wàcc ci Iraq ci benn kër nit dama bëgg ngeen dalal ma ñu ni ko kër gii de moo fi nekk moom tam mu wàccee fa bagaasam am ku dox ci guddi gi daal di timis gi daal di ni ko xanaa xamoo ni kër gi kenn du fi dëkk ndaxte dafa am seytaan bi fi dëkk waaj ni ko moom tam daal di ni ko waaw moom tam daal di ni ko waaw baax na mun ko dama la doon laa biire rek mun ko waaw baax na ba mu demee ba defar bagaasam ba noppi daal di jàng ayatul kursi mu jekk ba mu yàgg rek gis waa ji di ñëw bi muy jàng ayatul kursi jinne ji di ko ànd ak moom di ko répété waaye bi mu ñëwee ci ba ci wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim bi mu ko baamoo juróom-ñaari yoon jinne ji daa tàkk bi mu xëyee ci suba gi ci leen gis jeexital tàkk-tàkk yi waaye tey yenn secret yu bëri yoo koy def fii jinne la ko dàq mag ñi dañuy wax ni xam nga tey nga ñëw ci kër kilifa léeg-léeg da nga fay dem xaw ma big man dañ koy xaw ma bulman xaj yooyu xaj buldo big bull pig bull ma seede la pig bull xaj yu rëy yooyu nga xam ne waxuma la waaye buñ la xoolee rek saa yi sa bët jooy pig bull yooyu moom bokk waaye gis nga da ngay ñëw ci kër gi xale bi gën a ndaw danaan ko les mu ni yocc taxaw muy a'udhu billahi minash shaytanir rajim iblis moom ku bëreeg moom mu daan waaye li nga mën moom mooy nga làqatu ci ginnaaw yàlla innama sultaanu ala allazina
yatawallawnahu ñi ko allié wu moom mënal na leen dara waaye ku làqatu ci ginnaaw yàlla ndaxte moom dafa ni woon la aqudanna siratakal mustaqim gaa yi bëgg a baax dinaa dox seen digganteeg mbaax sa yoon wu jub bii yàlla dinaa ci toog dinaa leen dikke ndeyjoor dinaa leen dikke càmmoñ waaye mag ma nee na yàlla baax na ba ñu iblis dikke kaw comme que fàtte na kaw waaye lan la ci tegal yàlla ni ko illa ibadaka minhumul muxlasin mag ñi ni comme que nag sellal nag moo la ciy génnee del ànd ak njàpp foo toll ak di mus gis nga bëri na koo xam ni liggéey nañ ko mënuñu ko jàpp ndax am na kaaraange waaye heure ba nga meree jinne ja mën nañ la dabañ dugg heure ba nga kontaanee disibile wu jinne mën na la fa dugg mu topp la mën la dugg mu xaar ba ngay dugg duus comme niñ koy waxee muy wanag boo fay dugg foofa malaaka du dugg ak yow malaaka dafa am heure yoo xam ne du fa dugg ak yow boo summee ko di sangu du ànd ak yow moo tax booy dugg defe naa Oustaz Birane mokkal na ko allahumma inni a'udhu bika min al xubsi wal xabaa'is yow yàlla maa ngi lay musli seytaani bu góor ak bu jigéen ndaxte comme nii yenn jinne yi di soxlaa suñu yax yi junnee jullit yi yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon nii bépp yax boo xam ne dañ cee tudd yàlla ñoom day mel ni ci ñoom yàppu duuf comme tey ni nga jëndee seeraas noonu lay mel ci ñoom waaye jinne yi nga xam ne seytaani lan ñoom duus ba daf leen a intéressé la fa nekk ñoom loolu lañ soxla ci nga gis sax yenn gars yi bu ñuy liggéey yenn secret yi ci biir duus dañ koy toog di ko weer boo fay dugg allahumma inni a'udhu bika min al xubsi wal xabaa'is gis nga booy sangu nga ni bismillahi lazi la ilaha illa huwa waaye doo ko wax ca kaw danga koy wax ndànk soobu summeeku day mel ni say tey prévoir bi nga dox ale sa digganteeg bëtig nit jinne yi duñ la mën a gis invisible la waaye yooyu yëpp gis nga ñaata jigéen nga dégg wala góor mu dugg ci biir duus rek di sangu ñu ni dafa jekkoon ba mu yàgg rek mu AVC wala mu jekk ba mu yàgg mu crise wala mu jekk ba mu yàgg mu ni jinnee ko fa jommal booy dugg da ngay wax bismillah booy génn sa kër bismillah ndaxte seytaan yi dafa am seytaan yoo xam ne dañoo daje kii ni ko man de kenn ki gis moroom bi ni ko weewu da ngaa jeex mu ni ko waaw yow de gis naa la da ngaa punkal temps yi moom yaa ngi ci dara mu ni ko waaw kër ki ma nekk julli la bu sàggan moom buy lekk du wax bismillah buy lekk ma ànd ak moom buy sangu du wax bismillah ma sangu ànd ak moom buy sëy ak soxnaam sax du wax bismillah ma sëy ak ànd ak moom man daal kër googu moom no stress keneen ki mu ni ko waaye yow looy def nii mu ni ko waaye ki ma nekkal daal comme Birane dafa naka buy dugg këram bismillah buy lekk bismillah buy tëdd këram bismillah buy ànd ak soxnaam bismillah du soo ko ni ma melee nii nan koy sóoraale bismillah beneen ba am na loo xam ne tamit dinañ ko may ci kaaraange li nga xam ni ki nga xam ne dafa am àndandoo xam nga am na loo xam dañ la ko yónnee wala koo xam ne daf la bëgg a yàqal waaye kii àndandoo la xarin ki lënkaloog yow ndaxte doom aadama bu judd iblis dina la envoyé kenn koo xam ne mooy ànd ak yow yenent bi dañ ni ko sax même yow mu ni même man waaye yàllaa ma ko notal sallallahu alayhi wa sallam moom bokk ci waaye képp ku judd iblis dina ñëw saay woo bu ko defee ñu la tuuc nga yuuxu moom même buñ la laalu de buñ la dóorul nga tàkk yow iblis dina la laal moo tax li ñuy njëkk a parafitoo moom mooy la liqaam si nopp càmmoñ bi pour lan muslu ci seytaan yi ndaxte ku garaaw la bokk na ci nga def lii nga bind lii fatihatul kitab juróom-ñaari yoon bind ayatu yi nga xam ni day wax ci njabar bi nga xam ni moo nekk suratul araf comme que dafa gudd ak suratu yunus ak suratu Taha yi nga xam ne day wax ci njabar nga bind ko ñetti yoon bind salaaman qawlan min rabbin rahim 11 fois bind jeextalu suratu yasin awalaysa allazi awalam yara insaan anna xalaqna min nutfatin fa iza huwa xasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya xalqahu qala man yuxyi al-izama wa hiya ramim qul yuxyiha allazi ansha'aha awwala marratin wa huwa bi kulli xalqin alim allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa iza antum minhu tuqidun awalaysa allazi xalaqa samawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala bu dee wars ba xafs bu dee wars balee wa huwa al-xallaqul alim innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun wa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un
nga bind ko fukki yoon ak benn awalam yarol insaan annaa xalaqnaahu min nutfatin ngay bind ba ci kun fayakun 11 fois boo ko bindee nga bind suratul ixlaas ak falaqi ak naasi ñetti yoon bu ko defee nga koy naan di ci sangu boo koy sangu nag doo ko sangoo foo xam ne laabul comme ci duus ak wala yooyu jar na sax nga wët paan def ko sa néeg wala boo amul paan nga lal sarbet boo paree nga màpp ko pomp ko tuur ko foo xam ne tànk du fa jaar ma jaaraat ci bu gàtt muy faatixa ngay bind juróom-ñaari yoon bind aay yi nga xam ne day wax ci njabar boo demee suratul araf yàlla nga ko fay wax suratu yunus ma nga fa suratu taha ma nga fa aay bu nekk nga bind ko ñetti yoon